asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corniche de la Strada dañ leen di ziar bu baax tey nag dama jóg rek pour defal leen benn vidéo boo xam ni danaa ci expliquer quelques demandes ci argomento 17 muy norme variée maanaam dafa gudd lool te xaw a jaxasoo waaw léegi nag vidéo yi moom bon damay def léeg-léeg su ma amee temps rek def ko dugal YouTube mais vraiment ku bëgg a suivre suñu programme dëgg-dëgg moom dañuy contacter ci 389 05 28 744 contacter bi tamit message rek ngay bàyyi bu ko defee suñ paree ci li ñuy def ñu mën laa contacter waat bu ko defee nga bokk suñu programme incha allah. Demande yi damay commencer rek damay tontu quelques quiz commencer ko ci par hasard positionner del triangolo maanaam triangle bi noo koy positionner triangolo bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir oto bi nga xam ni boo eggee ci foo xam ne da ngaa paan war koo def ci ginnaaw véhicule bi ci tege ko foo xamante ni oto yi ñëw dinañ mën a xam ne am na lu xew ci kanam ñu koy woowee triangolo mobile di pericolo. mu ne il segnale mobile triangolare di pericolo deve essere posto sulla corsia occupata dal veicolo fermo o dal carico caduto. mu ne triangle boobu boo koy placé danga koy placé ci corsia bi nga xam ni oto bi paan fa mu taxaw corsia bi mu taxaw ci corsia boobu nga koy def, wala bu dee daam lu daanu ci carreggiata bi nga koy signaler fi mu daanu corsia bi mu daanu ci nga ko war a teg, waaye du daanoo fee nga dem teg ko fee ci beneen corsia ba. beneen bi ci toppaat dafa xam ne il segnale mobile triangolare di pericolo deve essere posto sulla carreggiata ad almeno 1 metro dal bordo esterno di essa. mu ne triangle bi boo koy teg ci carreggiata bi war ngaa bàyyi au moins 1 mètre diggante carreggiata bi ak bord externe fi féete biti carreggiata bi, waaw ad almeno 1 metro dal bordo esterno di essa di essa mooy della carreggiata. È vero. bi ci toppaat falso la dafa wax ni nel caso di carreggiata a più corsie, boo nekkee ci carreggiata boo xam ni ay corsie yu bari la am, il segnale mobile triangolare di pericolo deve essere posto sulla corsia immediatamente a sinistra del veicolo fermo o del carico caduto. mu ne triangle bi da nga ko war a teg immédiatement ci corsia bi nga xam ne moo féete càmmooñ véhicule bi nga xam ne dafa taxaw wala carico bi daanu. Et falso ndax ci kaw newoon na la corsia bi nga xam ne fa la taxaw moom ci boppam ci même corsia bi ngay def signal bi mais pas bi ko féete càmmooñ. beneen bi dafa wax ni il segnale mobile triangolare di pericolo deve essere posto sulla carreggiata ad almeno 1 metro dalla striscia di separazione dei sensi di marcia. mu ne triangle bi boo koy teg ci carreggiata bi da ngay bàyyi 1 mètre diggante carreggiata bi ak striscia bi nga xamante ni moo séparé sensi di marcia yi. È falso. lii mooy vero, maanaam bordo esterno di essa mooy vero, mais lii è falso. dañ koy xamee bu baax a baax. léegi ñu génn fii demaat tànn choisir beneen, par exemple divieto di circolazione bi jiitu mu ne sulle autostrade e strade extraurbane principali. boo nekkee ci autoroute wala li ñuy wooyee strade extraurbane principali è vietata la circolazione di velocipedi. mu ne dañuy tere velocipedi biciclette ñu fay circuler ak motociclo boo xam ne cilindratam dafay yées 150 centimètres cube. maanaam autoroute ak tali strada yu mag yooyu nga xam ne ñu ngi leen di wooyee strade extraurbane principali borom vélo waru faa dugg. ciclomotore dafay yeex waru faa dugg bu mën a doon. am na ku ma doon laaj sax ndax ciclomotore bu ñaari pneu bu ñett pneu déedéet, bu fekkee ciclomotore la tudd rek waru faa dugg. léegi nag motociclo yi am na yu ci mën a dugg mais yi nga xamante ni ëppal nañ maanaam matal nañ 150 centimètres cube, waaw bu fekkee da ko yéesle wala maanaam 145 wala yu mel noonu waru faa dugg. beneen bi dafa xam ne sulle autostrade e strade extraurbane principali, boo nekkee ci autoroute ak strade extraurbane principali è vietata la circolazione di autovetture che non sono in grado di sviluppare per costruzione la velocità in piano di almeno 80 km/h. mu ne ci autoroute ak strade extraurbane principali dañuy tere autovetture mooy particulier yi ñuy dawal boo xamante ni moom non sono in grado mënuñoo fexe ba daw lu mat 80 in piano, maanaam fu tàlli mënuñ faa daw lu mat 80, dañoo am problème wala dañoo yéex ba nga xam ne mënuñoo daw 80, ñooñu moom vraiment waruñoo dugg ci autoroute, waruñoo dugg ci strada extraurbana principale ndax foofu oto yi fay circuler dañuy daw lu bari. waaw bi ci toppaat dafa wax ni sulle autostrade e strade extraurbane principali ci autoroute
ak strada extraurbana principale ba tey è vietata la circolazione di macchine agricole mu ne macchine agricole waruñu faa dugg ndax dañoo yéex waruñoo dugg ci autoroute lu gaaw rek a fay dugg. beneen bi dafa wax ne sulle autostrade e strade extraurbane principali ci autoroute ak li ñuy woowee strade extraurbane principali è vietata la circolazione di veicoli con carico disordinato mu ne dañuy tere oto boo xam ne dafa charge bi mu charge ci ginnaaw dafa désordonné maanaam rangé wuñ ko normal e non solidamente assicurato ba pare takkuñ ko bu baax o sporgente oltre i limiti consentiti wala muy dépassé ci ginnaaw lu ëpp li nga xam ne moom lañ maye waaw maanaam carico sporgente nee nañ waru dem oltre 3 decimi boo ko xaajee 10 oto bi li dépassé ginnaaw waru dépassé 3 yi léegi bu fekkee da ko dépassé nag autoroute moom ak strada extraurbana moom waru principale waru faa dugg benn yoon waaw. beneen bi dafa wax ne sulle autostrade e strade extraurbane principali ci autoroute ak strada extraurbana principale è vietata la circolazione di veicoli a tenuta non stagna e con carico scoperto mu ne oto boo xam ni maanaam dafa dëgërut ba pare mu caricare tamit loo xam ni dafa ne fàng ci biti se trasportano materiali che possono disperdersi su fekkee dafa transporter loo xam ni mën naa tasaaroo mën naa daanu kooku moom waru dugg ci autostrada waru dugg ci strada extraurbana principale maanaam looy déggee ci wax ji mooy strada extraurbana principale ak autoroute oto bu gaaw bu baax bu normal bu xam ne li ci nekk liñ ci chargé ci bagage dañ ko systémaré ba mu baax takk ko ba mu dëgër moo fa war a circuler lu dul loolu rek waru faa dugg. sulle autostrade ci autoroute e strade extraurbane principali ak strade extraurbane principali è vietata dañuy tere la circolazione di veicoli le cui condizioni di uso, equipaggiamento e gommatura possono costituire pericolo per la circolazione mu ne dañuy tere véhicule yoo xamante ni seen condition di uso maanaam niñ bindoo wala seen équipaggiamento ni leen ci biir lampe yeeg affaire yooyu yëpp ak yi ne ci biir rek wala gommatura pneu yi dafa mel noo xamante ni mën naa indi danger ci circulation maanaam baaxut ba mën naa indi problème pneu yu xoosu pneu yoo xam mën naa toj oto boo xam ne amul lampe yu baax mënut a signaler yooyu waruñoo dugg ci autostrada waruñoo dugg ci strada extraurbana principale. beneen bi dafa wax ne sulle autostrade e strade extraurbane principali ci autoroute ak strada extraurbana principali è vietata la circolazione di autobus per trasporto di studenti mu ne dañuy tere autobus pour man yi transporter ay étudiants ay élèves ñu jaar fa è falso waaw pour man bu transporter élève moom lii falso la léegi ñu ngi commencé dugg ci falso yi. sulle autostrade e strade extraurbane principale boo nekk ci autoroute ak strada extraurbana principale è consigliabile gis nga baatu consigliabile da leen ko bàyyi xel bu baax mu ne dañ laa digal consigliabile mooy loo xam ne dañ laa digal evitare la circolazione di veicoli a tenuta non stagna nga yóbbu fa nga bañ faa yóbbu dañ laa digal nga bañ faa yóbbu véhicule boo xam ni dëgërut ba pare mu transporter loo xam ne mën naa tasaaroo mën naa daanu è falso non è consigliabile mu ne è consigliabile è falso non è consigliabile è vietato am na quiz bu ko indi fii ci kaw nekkoon vero gis nga è vietato fii gis nga è vietato la circolazione la wax mais waxul è consigliabile digluñ la nga def ko bañ koo def dañ la ko interdit complètement oto boo xam ne noonu la mel waru faa dugg. beneen bi dafa wax ni sulle autostrade e strade extraurbane principali boo nekkee ci autoroute ak strade extraurbane principali è vietata la circolazione di veicoli che trasportano animali vivi mu ne dañuy tere véhicule boo xam ne day transporter animali yu dund ñu jaar fa déedéet è falso terewuñ ko. beneen bi dafa wax ne sono ammessi a circolare su autostrade e strade extraurbane principali i ciclomotori che sviluppano una velocità di almeno 50 km/h mu ne ciclomotori yi nga xamante ni mën nañoo développer vitesse boo xam ne almeno dana mat 50 km/h mu ne sono ammessi a circolare may nañ leen ñu circuler ci autoroute ak strada extraurbana principale è falso ciclomotore bu mën a doon mënut a dugg ci autostrada mënut a dugg ci strada extraurbana principale. motociclo yi tamit bu fekkente ne ëpp dépassé wul 150 centimeters cube mënu faa dugg 150 mënu faa dugg bu fekkee matut 150 mënu faa dugg. mu ñëwaat ne la sono ammesse a circolare su autostrade e strade extraurbane principali le macchine agricole non trainanti un rimorchio mu ne macchine agricole yi nga xam ne nekkuñ di lonk ab remorque mu ne ñoom may nañ leen ñu circuler ci strada extraurbana principale ak autostrada è falso macchine agricole mënut a dugg ci autoroute mënut a dugg ci strada extraurbana principale. mu ñëwaat ne sono ammessi a circolare su autostrade e strade extraurbane principali i veicoli non muniti di pneumatici si assicurati mu ne véhicule yi nga xam ne amuñ pneu bu fekkee am nañ assurance bu leen neexee mën nañoo dugg ci autoroute ak strada extraurbana principale è falso.
ñu tëjee ko ci bii mooy utiliser des remorques nooy utiliser remorque léegi am na yeneen vidéo yi ma defoon tamit ci même argumento bi bu ngeen ko seetee ci sama vidéo yi ci sama page YouTube da ngeen ko gis incha allah. Bii dafa wax ni il conducente di un veicolo con rimorchio deve sistemare la merce trasportata in modo che durante la marcia non si verifichino spostamenti, rovesciamenti, cadute o sfregamenti. mu ne ki nga xam ne mooy dawal véhicule boo xam ne dafa lonk ab remorque ci ginnaaw mu ne daa war a systemare la merce marchandise bagage yi mu transporté in modo systemare kon ci anam boo xamante ni jamono ji nga xam ne mi ngi def marche mi ngi dawal oto bi non si verificano spostamento véhicule bi kii bi bagage du déplacé wu du sotteeku du daanu du tuuru du tekkeeku bu fekkee dañ ko lonk dañ ko takk bu bañ a tekkeeku waaw loolu daal lépp war nga ko xool bala ngaa départ. beneen bi dafa wax ne in caso di prolungata inattività del rimorchio bu fekkente ne remorque bi dañ ko gaare lu yàgg prolungata inattività mooy actifu liggéeyu defu dara daa gaare rek lu yàgg è consigliabile dinaa digal se non è possibile sollevarlo da terra bu fekkee mënoo ko tóoj pneu yi fexe ba pneu yi duñu laal suuf aumentare la pressione di gonfiaggio bu fekkee mënoo ko tóoj kon nga yokk air bi ci pneu yi degli pneumatici yu pneu yi e cambiare periodicamente la loro superficie di appoggio ba pare pneu yi ni mu taxawee noonu saa soo toogee mu yàgg nga déplacé ko mu changer position waaw pneu bi bañ a tegee benn place rek benn côté rek pendant temps bu yàgg kon après mu ne in modo da evitare la loro ovalizzazione dañuy bañ mu ovale mooy ni mu war a bindoo noonu mu déformé wu waaw pneu yi bu fekkee da nga gaari remorque bi sol ci air bàyyi ko fa mu taxaw lu yàgg déplacé yoo ko bàyyi ko fa mu taxaw rek ni mu taxawee noonu pneu bi day mujj boo ko ñëwee di ko déplacé day ovale. beneen dafa wax nel caso in cui il rimorchio rimanga inattivo bu fekkente ni remorque bi dafa nekk inattivo dafa taxaw lu yàgg per lungo tempo temps bu yàgg è consigliabile dañ laa digal c'est possible bu mën a nekk mantenere les pneumatici sollevati da terra nga tóoj pneu yi am na ñoo xam ne ay mool la ñuy def ci suuf yëkkati ko ba nga xam ne pneu yi tege ci suuf nga tóoj ko ba nga xam ne laal suuf applicando appositi sostegni sotto al telaio ni ngay def mooy da ngay jël ay lu dëgër def ko ci ron châssis bi ci suuf bu ko defee pneu yi moom du laal suuf di tax du ovale. Quando si trena un rimorchio bu fekkee da nga long ab remorque li falso la pressione di gonfiaggio degli pneumatici del veicolo trainante deve essere la stessa degli pneumatici del rimorchio mu ne pression air bi ngay def ci pneu bi nga xam ne mooy véhicule trainante mooy véhicule bi war a lonke bi war a diri remorque bi mu ne pression bi ngay def ci ay pneu am daa war a yem ak pression bi ngay def ci pneu remorque bi è falso. léegi ñu yemale ko fii ba beneen yoon incha allah te ku seetaan vidéo bi na ko aimé te commenté ko bu mënee commenté bu amee question mu posé ko ci kii bi ci commentaire yi incha allah moo gisee dinaa ko tontu ba pare aimé page bi incha allah jërë ngeen jëf.